asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla di sàkku it ñaan ci yéen comme nuñ koy defee saa yu nekk rek ñëwaat nañ pour waxtaan ci jamono ngir si jamono rek lañ am pour waxtaan ku waxtaanul ci jamono ci lan nga war a waxtaan boobu dina doy waar mbokk yi ba tax na tey dinañ leen wax lan mooy jamono ak lu tax ñuy war a waxtaan ci jamono. mbokk yi Alaaji Baabu Sàmba daf ñu daan wax ne yonent bi nee na laa tasib daxara li anna daxara hiya Allah ne bu leen xas jamono ndax jamono mooy yàlla. kon jamono lu am solo la ñu waxtaan ko mbokk yi tey ba tax na tey suñu waxtaan bi fu ñu koy jubal mooy ci xeebaate mbokk yi ñun dañu yàgga xeeb ñun nit ñu ñuuli mbokk yi waay nañ jóg ci loolu mbokk yi soo seetee ci gannaaw ki nga xam ne mooy Bilaal amoon na ci temps boo xam ne Bilaal su jógaan di noddu sax mbokk yi di nga gis yenn arab yoo xam ne dañoo ñëw di wax ci suuf di ko tuutil mbokk yi nit ñu ñuuli nañ jóg ci seen bopp mbokk yi. gis nga diine bi kenn moomu ko mbokk yi te kenn ëppalewul ñu ci mbokk yi bés yonent bi oona ku ñuy wax Juwayber yonent bi woona ko ne ko Juwayber yow lu tax seyuloo lu tax amuloo jabar Juwayber ne ko yaa Rasulallah man nit ku ñuul bii kanamay may doomam ndeysaan man nit ku ñuul bii kanamay may doomam fii yonent bi ne ko Juwayber kaay nga ñëw dem ci diw yonent bi ebal ko ne ko demal ci zihaad nga ñaan doomam jabar Juwayber mu dem ci kër gi dam fekk zihaad fu mu toog ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ebal ci yow mu ne ko lu la yonent bi ebal ci man loolu de war naa rëy mu ne ko yonent bi de moo ma ebal pour ma ñëw ñaan ci sa doom jabar mu doon suma soxna. mu ne ko kan mu ne ko man mu ne ko yonent bi moo la ebal pour nga ñëw ñaan ci suma doom soxna mu ne ko waaw. mu dellu waxaat ko mu ne ko yow nit ku ñuul ki mu ne ko waaw. mu waxaat ko mu ne ko yow nit ku ñuul ki de mu ne ko waaw. Juwayber ne ko su fekkee ne ànduloo ci rek den bàyyil noonu ma dellu. Juwayber dellu di dem mu dab ko ne ko kaay xaar ma dem laajte lii suma boppa ma dem ci yonent bi laajteel ko suma bopp mu dem ci yonent bi dam di ko laajte mu egg ba ci yonent bi ne ko yonent bi mu ne ko naam mu ne ko yaa Rasulallah mu ne ko yow yaa ebal Juwayber pour mu ñëw ñaan ci suma doom yonent bi ne ko waaw. mu ne ko waaye kooku noonu yonent bi ne ko kooku lan mu ne ko waaye kooku nit ku ñuul la di yonent bi ne ko waa léegi mu ne ko waaye nit ku ñuul boobu yonent bi ne ko waa léegi. kon topp na yonent bi di bamtuwaat loolu yonent bi foofu la mun naa laa wax ne mer na fa yonent bi ne ko xanaa nit ku ñuul bi du nit ne ko ndax yéen waxuma leen ñun ñëpp ci kanami yàlla ñun ñëpp benn lañ. yonent bi keroog dal na ko moom waa ji delluwaat ci kër gi mu delluwaat ci kër gi oo doomam ji ne ko yow kaay mu ñëw mu ne ko ndax kii yonent baa ko yónni pour mu ñëw ñaan ci la jabar est-ce que yow bëgg nga kii. doom ju jigéen ji ne ko su fekkee ne kii yonent baa ko yónni kon am na diin man bëgg naa ko aw ma dara lu may bañ ci moom. waaye moom papa ji mu waxaat ko ne ko kii nit ku ñuul la doom ju jigéen ji ne ko waaw bëgg naa ko. mbokk yi
kon ñun nit ku ñuul dañ ñu yàggaa xeex mbokk yi du tey mbokk yi ba tax na loolu ñun tey suñ ko doon wax suñ mbokk yi tey duñ ñu gëm waaye suñ déggoon tey arab bu wax nit ku weex bu wax ñu gëm ko léegi déglu leen kii. To marry your daughters off to the Africans. You think it was easy for the Arab? It was not easy. It's not easy. Juwayber comes to Rasulullah. Rasulullah looks at him. He says to him, Juwayber, he said, yes. He said, why aren't you married? He said, Ya Rasulullah, who'll give me their daughter? I'm black. I proposed to someone, who's going to give me their daughter? He said to him, Juwayber, I have come to remove this thing that the black is lower than us. We are all equal in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. He said, go and propose to Ziyad bin Lubayd's daughter. Ziyad bin Lubayd was the aristocrat of the Ansar of Medina. Juwayber came, knock, yes, welcome. Where have you come from? He said, I've come with a message from Rasulullah. He said, MashaAllah, message from Rasulullah, welcome. What's the message? He said to him, the message is, I've come to propose for your daughter. Rasulullah has sent the proposal. I am the one coming to propose. He looked at him and said, what do you mean, you? He said, yes. He said, you? He said, yes. He said, but you're black. It's still there today. We can smile. I guarantee you the followers of Ahlul Bayt still. No change. He says, but you're black. How do I give you my daughter? Juwayber said, I'm sorry. If you don't want to accept me, I'll go back. As he was there, he said, wait, come here. Rasulullah sent you? He said, yes. He said, stay here. A proposal from Rasulullah, I can't reject like that. Let me go and see him. He came to see Rasulullah. Rasulullah said, how are you, Ziyad? He said, very well. He said, Ya Rasulullah? He said, yes. He said, can I ask you something? He said, yes. He said, you sent Juwayber? He said, yes, I did. He said, Juwayber, you sent him to propose for our daughter? He said, yes. He said, Ya Rasulullah, but he said, what is he? He said, but you know he is. He said, what is he? Say it. Didn't I come and tell you that all of you are children of Adam and Eve? Didn't I tell you that the Quran says the only difference is taqwa? What is it? He said, I'm sorry, Ya Rasulullah, you're right. This is a disease in me spiritually. A human can have physical diseases. They're never as dangerous as spiritual.